Assalamualaikum mbokk yi tay la alarba juroom ñent fan ci wër rek ngam ci atum jooni ak ñent témèr ak ñen fukk ak ñaar ci gadda yoonte bi sallallahu alayhi wasallam depok ñaar fukk fan ak juroom ci wër novembre ci atum ñaari jooni ak ñaar fukk juroom ñent fan bokul ci lim yu fatti bis bu rafet la manes ñati wat wala dalo ci wala tak ci ab sey wala yeggale ko ci wala sant ci kër wala tambali ci dara ak yu mel na ñoom bu dé bisub alarba bi liñ ci gëna tamu moy ko ci dalo wala ko ci tambali dara liñ ci tété rek watandiku mom alarba moy ku ca watu wala ku ca taggo wala ku ca sangu wala ku ca foot ñaanu bis bi yalla ma ngi lay ñaan ci say ngeenel ak say yermane ndax kenn momuko kudul yaw allahumma inni as'aluka min fadlika wa rahmatika fa innahu la yamlikuha illa ant hadith bis bi jele nañ ci sunu yaay aisha yalla nako sunu borom doli ngeerum mu wax ne yonenti bi sallallahu alaihi wasallam ku beggone ñam yu saf sukkar yi la xéti ngato yi ak lem hadith bi bukhari moko netali ak muslim waxtu julli suba dañ ko julli juroomi waxtu ci guddii wu tegal juroom fukk simili ak juroom tisbar ben waxtu ci beccëg wu tegal ñaar fukk simili takusan ñenti waxtu ci beccëg wu tegal ñaar fukk simili timis juroom ben waxtu ci ngoon wu tegal fan wéri simili ak juroom ñett ge juroom ñaari waxtu ci guddii wu tegal ñen fukk simili ak juroom ñent lolu moy waxtu julli ci touba ak liko wër bu fekke ne ko touba soko fete penku ñaar fuk ak juroom ñaari kilometer ñune wañil ben simili soko fete sowu wala gannar wala salum temere kilometer ñune yokal ben simili jant bi dana fenk juroom ñaari waxtu ci suba wu tegal fuk simili diso juroom ben waxtu ci ngoon wu tegal fan wéri simili ak ñent yalla nañu yalla nangul te nangul leen amin.